mbokki topp bi fi teew ak gan ñi nga xam ni tam dañ fee teew ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp di yëkkati suñuy kàddu nag ci turu daayira Xidmatul Xadim en tant que organisateur ñun ñi nga xam ne ñoo doon organiser guddi gi mbaa bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo doon organiser ndogu yi ak laylatul xadri yi doon ko soññee ak di ko waajal ñooy yëkkati suñuy kàddu yi nag du gudd kàddu yi cant lay doon ak ngërëm ak dalal gan ñi nga xam ne Samba dalaloon na leen wante nag lu baax lu mu gën a baax rek moo si gën ñi ngi dalal bu baax a baax sëñ Maam Cheikh Mbacke mi nga xam ne day kenn ci sëriñ bi di kenn ci ñun di sunu xarit maa ngi koy fàttali sëriñ bi léegi suñu diggante di lu yàgg ndax sama taaw mu ngi judd 2003 te Maam Cheikh mii moo ko tudd kon tey bu sëñ bi jëlee bis bi tuddee ko day mel ne man maa ko def wala man la ko sëriñ bi defal wala dañ koo bokk def muy loo xam ne am nañ si mbégte trop rafetlu nañu ko si yal na yàlla gën a dolli sutura ci barke sëriñ Touba di ziyaare bu baax sëriñ Pape Aydara muy ku baax koo xam ne day yaatal foo dem ci barab yu baax yi fekk ko fa sa barki dem rek tase nañ ci kër sëriñ Touba gi ñuy ziyaare tamit soxna Fëri Mbeng soxna Fëri mi nga xam ne doomam moo njëkk a mokkal ci daara ji Fëri itam di nit ku baax di suñu xarit di jigéen ju dal di koo xam ne kenn xamalu ko lu dul baax topp rek ci ginnaaw Ibra borom këram wax dëgg yàlla amal ñëpp jàmm tamit muy soxna soo xam ne ay waa këram it mokkal nañu alxuraan te lépp ak ci mbaaxam rek la ndax suñu borom comme ni nga leble rek ni nga ko lebare rek noonu la lay faye ci mbaax gi nga nekk rek ci loolu la lay fekk di la defal lu baax soxna Fëri itam ba tey nemmeeku nañ ci moom ni ku daan togg ay xéwal yu bari la kuy togg ay xéwal yu bari la di ko indi ci daara ji di jàpp ci daara ji bu baax a baax a baax ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul bu ñu demee ci bàjjan Ndey Kebe ku nekk xam na ni jigéen ju jàmbaar la yaay Fall la mu bokk fu baax yaayam di ku baax ay mbokkam yépp baax mu ñëw baax ay doomam tamit baax nekk jàmbaar lool ci liggéey bi ak ci nekk ci wetu sëriñ bi di ko jàppale sëriñ bi nag bu ma nee jàppale mooy ànd ak moom rek ci lu baax ndax moom comme li kii wax rek bu ko neex lii lépp mën na koo defal boppam lii lépp mën na koo taxawal boppam mu gën a neex lii gën a xumb lii gën a baax lii gën a doxe nii ndax am na lu ñu xam ci moom ndax amul i caaxaan amul ay maanaam te am na fit kon bu ko sëriñ bi jëlee bés sedd ko kon wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu te xam ne moom it mérité na ko jërëjëf bàjjan Ndey yàlla na la jig te nga dund ay ati at ñu fekke waat ko at yu bari ci barke Sëriñ Tuubaa buñ demee si ku mel ne Baye Mbaye Donde Baye Mbaye da doon nit koo xam ne nitu dëkk bi yépp la doon nit ku baax doon jàmbaar doon koo xam ne ku ne xam nga ko ci ay lijjanteem ak maanaam ay toppatoo njaboot gi kon nag bu ñu ko delloowaatee njukkal di ko ñaanal ci bis bi dañ ciy am mbég muy suñu baay buñ ko boolee Baye Malick sax dañ koy mën a boolee Baye Malick mi nga xam ne moo ñu jur te sëriñ bi cëral ko ci bis bi ci wàllu ñaan Baye Mbaye ak Baye Malick dañoo nekk ay doomu baay ñoo bokk Modou Yacine ak Baye Bàcci mii toog nekk fi suñu baay ñu ngi koy nuyu moom tam di ko ziar di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wër ndax Baye Malick ak Baye Mbaye ku nekk tudde na sa morom doom muy lu rafet si ak doomu baay mosuñoo bi jamono nekkoogul comme nii lu ñu daan mës a togg ñoo koy bokk dañuy daan wootante kër ba kër te loolu mooy li rafet xëy na léegi jamono moo tollootul foofu ñun gone yi ñu ngi koy rafetal waaye dañ ko gis ca mag ña ñu suuxat ko mag ñi ñooy garab gi ñun ñu nekk doom yi bokk di la waxal sëriñ bi nag ni la njabootu Baye Malick yépp am nañ mbégte ci cër bi ni ko njabootu Baye Mbaye Donde amee ci gu góor gi ak gu jigéen gi ndax nit boo laalee way juram rek laal nga ko ndax tey
buñ xasoon sa wayjur rek ka ko def ak mbokkam yépp nga bàyyi leen noonu la nag buñ yëkkatee sa wayjur tagg ko nag sa mbokk yépp dañuy ànd ñoom itam am ci mbégte moomu nag am nañ ko ci te njabootug Baye Malick gépp ko bokk am ni ko njabootug Baye Mbaye doon de amee noonu la ko njabootug Baye Malick amee ci yow ginnaaw loolu yaay soxna Dieng mi nga xam ne mooy wayjuru sëriñ bi ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal taxawaayam gën a yàgg sëñ Xidma leeral nañu léppam di sant tamit mbokki topp bi yi nga xam ne ñoom ñoo doon taxaw si ndogu yi ak laylatul xadr bi ak waajkaay bi yëpp soxna yi buñ tuddee Maguette Diop maam Jaara Jaañ ñoom Diop Silla ak ñi ñu àndal ñëpp dañ daal di yóbbaale ñi si des muy taxawaay bu rafet boo xam ne dëkk bi yëpp taxaw nañ ko ci ànd kook sëriñ bi ndax lu baax ki ko soññee ak ki ko sos ak ñi ko ci fekk rek ñoo bokk ñooy am ndax ki nga xam ne moo ko sos moo tax ba ñu koy jëf ki ko soññee moo tax nit ñi yëg ko ak am ci sawarte ak xam bis ba kañ la ñi nga xam ne tamit dañoo jóg di ñëw ñoom lu baax da leen a ñor bañ jël seen temps ak seen alal yépp def ko ci mel ngeen ne ku jaar comme ña doon ànd ak yenant bi dañoo joxe woon seen i bakkan tey nag bu ngeen àndee sëriñ bi joxe seen alal kon mel na ne def ngeen loola rek ñi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di wax ni tamit ñi ngi sant góor ñi nga xam ne ñooy góor ñi ci Baye Bass ak ci ku mel ne ñoom Daouda ak Samba Ndiaye ak ñi ñu ko àndal muy liggéey boo xam ne ku ci nekk dangaa jàpp ci benn car ñu dajale ko mën a ànd lépp mën a takku pour mën a def lii nga xam ni moom lañ bëgg a def muy guddi laylatul xadar gii kenn ku si nekk taxaw nga ci ndax waajal nañ ko ci ay réunion waajal nañ ko tamit ci ay maanaam ci groupe WhatsApp bi jaarale nañ ko fu ne pour waxtaane ko ndax guddi gi nekkatul guddi gu ndaw guddi gu mag la joxe nañ ci ay ndogu am na ñu fi ñëw jël si ko soññee nañ ni ne teel na bari na kenn ku si nekk jaayante nga kenn ku ci nekk yëkkati nga sa alal def ci kenn ku ci nekk fexe nga ba mu teel ba ñi ko soxla woon jot ci moo tax képp koo xam ne si yaa ngi ci na nga gën a dëggal sa bopp na nga gën a góorgóorlu bu baax ci wàllu ndogu yi nii ñu koy taxawee di ko def di ci waajal laylatul xadri ji ak ndogu yi Samba comme li nga wax nag ci sëriñ bi moom suñ diggante amul lu ñuy wax ku nekk yaa koy xamal sa bopp moom nit ku baax la ndax sëñ Touba ñu boole dañoo ànd ngir jëmmi sëriñ Touba loolu mooy sama diggante ak sëriñ bi li may ñaan daal mooy sëriñ Touba teel ñu ko moom xam na man xam naa moom sëriñ Touba yi kese la sëriñ Touba yi kese la képp koo xam ne da nga naan bu ma gisoon sëriñ Touba da nga ko topp sëñ bi maa ngi lay feeñal nag waaye képp koo xam ne bu ma gisoon sëriñ Touba da nga ko topp di nga ko topp lii man maa ko wax man ëpp ma fi aw fit waaye gënu ma fee ragal man du ma koy siwaru du ma topp kenn ci yoo xam ne du noonu sëriñ bi nañ ko bàyyi xel nañ ko gën a jàppaat gën koo taxaw gën koo téye comme ni ko sëñ Xidma waxee kon nag ñi ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp tawféex yàlla bu mu nekk suñ mujjantalu laylatul xadr te li ñu woor ak li ñu saraxe ak naafila yeeg yëpp yàlla nañu ko yàlla suñ borom fay ndax yàlla rek moo mën a fay te kum fay nga xam ni yàlla fay na la ndax lii du ay caaxaan ñëpp ñu toog fii si guddi gi bàyyi lépp nekk si yàlla nekk si lu baax ànd kook sëriñ bi kon loolu ñu ngi ci sant bu baax sunu borom di ñaan sunu borom defal ñu tawféex ak taysiir. aw mbokk yi ajaratu Ndeye Birima Dieng mi ngi nuyoo Mame Bara Mbacké soxna sa mi ngi lay nuyu balay sa mu ni salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di jël nag sunuy kaddu di ko commencé ci nuyu sëtu Seydina Mouhamed bii muy tonton Pape Aydara di nuyu nag waa kër Mame Borom Touba waa kër Cheikh Mouhamed Bara Mbacké yi fi ne yëpp di nag indi kàddu yi sant ak ngërëm ak mbégte lool di sant nag très forte délégation bi nga xam ni ñoo ànd ak man duma ci lim kenn nag dama koy teg ci tàntam ba loxo tàntam Mbayang Diop rek ak tante Diop si la mi nga xam ne ñoom laa fekk si fii ak ñaaña ñi yóbbaale ñi fi des ñëpp di wax ni sëriñ bi guddi gu toll nii ak nii mu màggee ci diine macha allah nga jël ko kat moom te jëmmam ji ju xeebu ji cërale ko balay sabri sëñ Mbàkke maaram soxna si nee na amul sax kàddu yi mu wax xolam tooy na
Mame Bara ajot nday Birima Dieng deuxième adjointe au maire nee na kontaan na lool Mbacke Balla bëgg na lool balay sa ca macha allah sëriñ Mame Bara Mbacke Xidmatul Xaddim day sëriñ boo xam te ni macha allah jàngale diine la fi nekk ndax xale yi topp yëpp daf leen ni kaang def na leen xale yëpp daf leen ni kaang ñuy jàng diine liggéeyi fonk seeni wayjur nekk ci daara ji mu nekk nag école boo xam ne macha allah te yemul fii ndax man fekk naa ko daaru tanzil ca la am daaru tanzil moo am fii kon sëriñ Mame Bara Mbacke macha allah tiitër nga ci réew mi ci ko Cheikh Lamine Bara Mbacke kon ñu ngi lay santaat bu baax balay sa di la gën a jébbal sunu bopp rek macha allah di fettali di ko fetli sunu kóllëre rek yow di la wax ni balay sa bi sëñ Mbacke maaram soxna si nee na bëgg na nu lool Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf. Xidmatul Xadim wax dëgg Mame Bara tur wuyu na boroom. Xidmatul Xadim mooy liggéeykatub sëñ Tuubaa bi ndax alxadim ca kenn amu ci ak wuute mooy sëñ Tuubaa moom nag mooy xaadimam liggéeyal maamam ci réew mi jaare ko ci alxuraan ci gox yépp nag yu fasante ko ci yaatal ko jàngal ndaw ñi toqi leen yar leen yarub lislaam ca la ko dale ci sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu ba ci sëñ Muntaxa mii fi nekk seere nan ab liggéeyam ci yoon wi ca loola rek doy na sëkk seere kon sëñ Mame Bara yal na yàlla guddal fan wi dolli wér gi ak kàttan gi mottali mboolem yéene yi ak naal yi ci ndigalam ci la ñuy sof kàddu yi di nuyu bokk yépp di leen jaajëfal bu baax nga xam ne fii nu jëlee kàddu rek nga xam ne sëñ Maam Góor mii njabootam nekk nii ci daara ji muy kenn ci sëriñ bi waaye waajuram itam doonoon kenn ci sëriñ bi wax dëgg yàlla kon bu yëkkatee kàddu yi ci kanam sëriñ bi ba tuuray xewal ngir xol bu sedd loolu sant rek moo ci topp alhamdulillahi rabbil alamin kon sëñ Maam Góor yal na yàlla gën laa dollee taxawu njaboot gi ba yaakaar ji ak yéene ji nga xam ne am nga ko ci sëriñ bi am ko ci liggéey bi sunu borom kàttanal la ba lépp nga def ko ni nga ko bëggee lépp mbégte la ak cant ndax léegi sëñ Mame Bara mi may day ni ma sa taxawaay ak sa yitte ak sa pësteef nee na kawe na njort lool ca seere jooju doy na sëkk kon nag yal na yàlla gën laa jollee taxaw jàppale la bu baax a baax a baax sëñ Sidi ñu leen di jëfal bu baax a baax sëñ Bàcc gis nañ bu baax taxawaay bi ci kanam sëriñ bi ci ni ngeen àndeek moom ci àndin wu rafet ca loolu ñun ñëpp nga xam ne jege nañ leen xam nañ ko seen yitte lépp sëriñ bi la waaye sëriñ bi moom yitteem sëñ Touba la ca sëñ Touba yitte mooy alxuraan kon nag fi ngeen teg seen tànk foofu rekk la yal na yàlla gën leen a doole taxaw bu baax a baax maa ngi ñëw nag ànd ak sëñ Tayfour Dramé ñu ko waxee léegi ndax sëñ Mame Bara yàlla def ñu am ci moom cofeel lool gu rëy rëy ngir jikkoy boppam ak melow boppam nga xam ne lépp lu mu wootee lu jamono xat-xat dina ñëw ba ngeen gis ne mbiram ñor nañu ñu door a tàggoog moom ngir taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ca loolu sag la bu rëy ci koy yëngutu ci alxuraan rawatina nag ñu lay tudd di tudd sëñ Touba kon loola moo waral suñu jataay bii sëñ Samba kàddu yi rafet na ñu ngi lay jaajëfal bu baax ginnaaw loolu it sëñ Mame Bara yóbbante ma ay kàddu yoo xam ne kàddu yi cant la ak ngërëm jëm ci ñenn ñoo xam ne dañ leen a jégleel bis bi bokk na ci soxna Fari Mbeng
soxna Fari Mbeng doon ku am taxawaay ci daara ji doon ku ràññeeku ci daara ji waaw Samba ngi naan bi muy ñëw ànd na ak délégation bu mag topp bi gépp kenn desul waaye soxna Fari baye boo nga wax alhamdulilahi rabbil alamin dëgg la Samba ngi naan ma délégation bi soxna Fari àndal amoon nañ yéene kenn ku ne ñu jaar ci saw tur waaye buñ ko jaarlee ci soxna Fari dina mën a yóbbaale ñu mu àndal ñëpp ak bokk yi nga xam ne seen xol mi ngi ci jataay bi sëriñ bi itam wax na ma lu am solo ndax nee na même tànn gi ñu koy tànn jox ko bis bi nee na du moom mooy xalaat rek ne soxna Fari day neex na ma nan ko jox nee na déedéet nee na donga yi lay dagale daal leen di laaj xalaat ne waaw bés bi ren kun ko war a jox ci xam ngeen donga moom du tirise donga moom kii taxawu daara ji di sonn ci daara ji di nemmiku ci daara ji di ñëw ci daara ji yërëm xale yi rek kooku lay gis donga yi ne ko soxna Fari moom faaw nga jël ko soxna Fari Mbeng kon xam nga loolu taxawaay bu rëy moo koy maye yitte ju rëy moo koy maye pastef bu rëy moo koy wane kon waxuma la sëñ Maam Baara xol bu sedd ci moom wante tout tànk yii rek yëg ne soxna Fari mii de ku am taxawaay ci daara je ba xol yi seen xol sedd ci soxna Fari sëñ bi loolu amul dara lu ko féete kaw ci nit ci pajuk aaju ci nit loolu xam nga yombut kon soxna Fari yàlla na yàlla barkeel la sëñ Maam Baara nee na gis na teraanga yi nga indi yépp sonn ci bés bi ba pare sëñ bi nee na ma ak njabootam fii ci daara gi lañ jàngi alxuraan ba mokkal alxuraan kon moom dafa ñëw rek di delloo njukkal sëriñ bi kon loolu wax dëgg yàlla tawfeex dëgg la wallaay ndeysaan ndax nee na sëriñam nga xam ne mooy sëñ Ibra di doomu Baay Laay sëñ Ibra Géey Jóob di doomu Baay Laay ca Baay Laay moom ku xam sëriñ bi xam ko ku xam daara ji xam ko moom daanaka moom lañ dénk daara ji mooy baayu daara ji mooy lépp Baay Laay xam nañ ko baax di sunu waajur di ko baax di ko xër ci lu baax waaye di koo xam ne yënguwut ak sëñ Maam Baara dara ñu xam ko bu baax kon nag li ko may lii loola ku xam lu la war a jaaxal kon yàlla loolu la ko fayee xam nga loolu leneen la nee na sëñ Ibrahima bi nga xamante ne si moom mooy borom këram ab taawam sëñ Moustapha la nga ko tuddee waajuru sëñ Maam Baara ba pare jëlaat ko jébbalaat ko sëñ Maam Baara muy ab sëriñam kooka mooy doomu soxna Fari xam nga loolu moom daal tabaarkàlla kon lii sëñ bi kóllëre gu rëy la topp ba tax lii ñu jël bis bu rëy bii gën a tedd ci mboolem guddi yi alxuraan wàccoon ci ñu ciy teral xale yi mokkal alxuraan ci daara ji jël bis bi jox la ko loolu sëñ Maam Baara wax dëgg yàlla tabaarkàlla fay nga ko ji Samba dégg nga sëñ Maam Baara mi ngi leen di ñaanal mi ngi ñaanal tuut tànk yi wallaay maam góor wallaay ndeysaan dëgg la wallaay mu topp sëñ Moustapha dëgg la ndeysaan wallaay wallaay dëgg la wallaay ndeysaan dëgg la génnee dëgg la ndeysaan mokkal alxuraan nii tabaarakallah ndeysaan amin ndeysaan amin yaa rabbal alamin amin jagle gu rëy la dëgg la macha allah jërëjëf sëñ Maam Góor kàddu yi sëñ Maam Baara wax doy na sëkk waaw wallaay ndeysaan kon daal mbooloo mi sëñ Maam Baara nee na yéen ñëpp ngeen seere ne sëñ Maam Góor mii gërëm na ko ngërëm lu wér loolu doy na sëkk Maam Góor nee na gërëm na la ngërëm lu wér ca ngërëmul sëñ Maam Baara ci yow loolu mooy pajug aaju bi rek bét loolu moom la ñëpp wut te loolu sa jëf ak sa pas-pas ak sa taalibe moo la may lii
waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin xale yi nga fi indi sëñ Maam Bara ne am nga sañ-sañ dugal ci daara ji ak génnee ku la neex ci daara ji ca doo ko tàggu loola jàpp ko jàpp ne daara ji yow yaa ko moom te ab taalib bi dëgg noonu la war a doxe kon nag alhamdulilahi rabbil alamin xale yi nga xam ne sëriñ bi def na ci ñoom alxuraan ba ñu mokkal alxuraan wallaay ndeysaan sëñ Maam Bara nee na xalaat bi ak jëf ji kontaan na ci neex na ko yàlla na yàlla barkeel xale yi itam suñu borom def leen ay mag def leen ay magi lislaam yeneen tuur tànk yi fi nekk itam suñu borom sàmb leen bali sëriñ bi yéene ci ñoom lépp mu mottali ko ci jàmm ak salaam ca nga fekk lépp sëriñ bi yàgg fi loolu nu yàgg fi jërëjëf macha allah waaw kay jërëjëf sëñ Touba kii taxaw nii mooy borom këru soxna Fari moom nag ci taxawaay bii nii ñu may nu tuuti rek mu yëkkati ci ay kàddu bismillah nu déglu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala mbokki Ibra Fari mi ngi nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. di jiital ci nuyoo bi Serigne Maam Bara. nee nuyoo bi ñu ngi ciy jiital bu baax Serigne Maam Bara. di ko gërëm di ko sant. di ko gërëm di ko sant. ci cër bi mu leen jox. ci cër bii mu leen jox. cër bi nag ki ñu ko jox. nee cër bi nag ki ñu ko jox. yayoo na ko. yayoo na ko lool. ndax alxuraan ci boppam. nee alxuraan ci boppam. kenn daa amul lu ko gën. kenn daa amul lu ko gën. te moom mii. nee te moom mii. bu nu wëlbatikoo cërale ko cërub alxuraan. bu nu wëlbatikoo cërale ko moom soxna Fari cërub alxuraan. yayoo na ko. yayoo na ko. ndax. nee ndax. dégg naa fii. nee dégg na fii. ay nit taxaw. ay nit taxaw. wax fi ni am na ñetti doomam yoo xamante ni wàcc nañ alxuraan. wax fi ni am na koo xam ne ñetti doomam wàcc nañu fi alxuraan. mokkal nañu alxuraan. mokkal nañu alxuraan. kon bu ñu fabee cër bu mel nii. ne kon bu ñu fabee cër bu mel nii. jox ko ko. jox ko ko. yayoo na ko. ne cër bu mu yayoo la. ndax. ne ndax. ñëpp xam na ni. ñëpp waa topp bi ñëpp xam na ni. ne waa topp bi ñëpp xam na ni. man. moom mii di Ibra. tooguma. ne toogul. amul jenn doom joo xamante ni si. amul jenn doom joo xam ni. mas na maa jàpp sa loxo. mas naa jàpp ci loxoom. wammat la. wammat la. yóbbu la ci daara. yóbbu la ci daara. wala ci école. wala ci école. kon. ne kon. moom mii jigéen. moom mii di jigéen. jëf lu mel noonu. ne jëf ju mel noonu. bu nu wëlbatikoo. bu nu wëlbatikoo. cërale ko cërëb alxuraan. cërale ko cërëb alxuraan. kon lu mu yayoo la. ne lu mu yayoo la. lu mu jëf la. lu mu jëf la. kon loolu. ne kon loolu. sant naa ko ci. ne sant na ko ci bu baax. sant naa ci Maam Bara mi nga xam moo ko wëlbatiku jox ko cër bi. Ibra ne sant na soxna Fari. waaye sant na it Serigne Maam Bara mi nga xam ne moo yëkkati cër bi jox ko. kon loolu. ne kon loolu. sama xol sedd na ci guy. xolam sedd na ci guy. te Maam Bara mii. ne te Serigne Maam Bara mii. tey danoo boolewul. tey jii danoo boolewul. ndax baayam. ne way juróom wa. danoo wax ni doom mooy baay. dañoo wax ni doom day mooy baay. kon. ne kon. man ñi taalibe yi sëñ Moustapha jëkk am ci topp gi. ne taalibe yi Cheikh Moustapha jëkk am ci topp gi. man mii ci laa bokk. moom mii di Ibra Fari ci la bokk. kon doomi sëñ Moustapha. ne doomi Serigne Moustapha. bu dikkee fii ci topp bi. bu dikkee ci topp bi. samp fi daara. samp fi daara. jàngal fi samay doom. jàngal fi ay doomam. ban wàcc alxuraan. ban wàcc alxuraan. kon yéene ja baayam. kon yéene ja baayam amoon. eggale na ko. eggale na ko. ah man nag damaa mënewul wax. moo Ibra ne moom day mënewul wax. waaye nag sama xol sedd na. waaye nag xol bi sedd na guy. ah li ci des moom li mu xam daal moo ko li mu bëgg moo ko xam. ne li mu bëgg daal moo ko xam. yal na ko yàlla may. yal na ko yàlla defal. may ko kàttan gum ko. may ko kàttan gumu ko. mën a jëfe. mën a jëfe. ba ni mu ko bëggee. ba ni mu ko bëggee. wasalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. 99 la jëkk a ñëw topp bi. ne bi mu ñëwee topp bi bay ñibbi Ibrahima yi ko yóbbu ci otoom. ne gàddaafe wala gàdd kebe su fay dem wala su fay ñëw Ibrahima mii moo ko indi ci otoom. te boobaak léegi. ñaar fukki at la ak juróom. juróom benn wala juróom ñaar.
diggante bi yàgg na lool àndoon nag sunu way jur biñ ñëwee ñëw Kébémer saa yu ñibbisee day ñëw di ko seet si ne jël ak njabootam jébbal ko ba ba keroog muy sanc topp bi ne sanc topp bi gi rek boole wuñu kon jiitu na kon nag yal na yàlla barkeel la mu yéene woon ci sëñ Moustapha eggal na ko ci nun te xam nañ ko bu baax te yëg nañ ko bu baax tolluwaay sa sëriñ bi ne Ibra sa tolluwaay kawe na lool ci moom waaye sëriñ bi ne gone yi nga xam ni ñooy kuréelu xidmatul xadim yor daayira bi yor yitte daara ji ñoom la ñu jox lii nga xam ni moom la ñuy sargale soxna Fari ñoom nag ñu jël ko jébbal ko nag soxna Fari kon nag kuréel gi yëpp ana kuréel gi ne xitma rek la ana waa xitma na ñëpp ñëw nag ci teraanga ji sëriñ bi di jébbal soxna Fari ah waaw ñiy filmer nañ filmer tubarkàlla jërëjëf ah waaw jërëjëf soxna Kana jox na jërëjëf soxna Ndey Faatu Ibra gërëm na sëriñ bi gërëm na yal na ñaan yëpp nangu tubarkàlla yombul de kon da lay bàyyeeg sëñ Baara mi ngay liggéeyal da lay bàyyeeg sama leen Baara mi ngay liggéeyal ci alxuraanul karim ji ci daara ji ci alxuraanul karim ci daara ji sunu borom taxawu la ci kanam njaboot gi ci kanamu njaboot yàlla bu la kenn séddaleel dara teraanga ji nag nga xam ne teraanga ji nga xam ni moom la maam Baara jox danoo bëgg ñu woo ñenn ñi nga xam ne dañoo bëgg nag ñu woo ñenn ñi nga xam ni ñu am solo lañ ci dëkk bi ñu am solo lañu lool ci dëkk bi taxawu daara ji ñu ngi nii mooy ñi nga xam ne ñooy taxawu daara ji àllarba gune ne àllarba ju nekk ñu ñëw futteeku bale daara ji ba mu set wecc wax dëgg yàlla soxna Say Njaay soxna Ndey Mbuub soxna Ndey Géey ànd ak daayira soxna jaara yi ñu àndal fii ci dëkk bi ci dëkk bi ñii ma tudd ak ñi nga xam ne ñëpp tudd ma leen tudd leen soxna yu tedd yi taxaw dañ leen yóbbaale sëñ Maam Baara nee na waaye ak jàmbaari soxna Maam Jaara ji soxna Maam Jaara Jaañ soxna Maam Jaara waaw soxna Maam Jaara mooy jàmbaari soxna Jaara mooy jàmbaari soxna Jaara moom ko am taxawaay la ci liggéey bi miin nañu ko bu baax ànd ak soxna Maguette Diop ci liggéeyub daara ji kon soxna Maam Jaara lii ngeen def ci daara ji mooy di taxawu àllarba gu nekk ngeen bale daara ji ba mu set nit deful ci daara ji lu gën a rëy seen jëf ju rëy jooju kon xam ngeen ne kon waa daayira soxna Jaara soxna Maam Jaara Jaañ dégg ngeen li sëriñ bi wax nee na ndogu yi nga xam ne moom la ñuy def di ko waajale bis bii nee na at lan koy waajal lii at ngeen koy waajal ku am dërëm teg ku am fukki dërëm teg fukki weer ak ñaar soxna si wax na ko nee na bu subaa ñu commencé waat soxna Sala ne tey la ñuy tàmbali waat ngir waajal bisub déwén bi kon nag sëriñ bi nee na yal na yàlla yokk seen i tawfeex yokk seen i xewal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digg ci joxe ndogu nee na képp ku jox ndogu benn jullit yàlla dana la bindal tiyaaba gi tol ne la mu am ci kooram te du wàññi dara ci tiyaaba ji war kon loolu liggéey la bu rëy boo xam ne sëriñ bi gis na ko mi ngi leen ciy sant bu baax di leen ci gërëm mbale mii nag nga xam ne taxawu ngeen ko taxawu daara ji àllarba bu ne lu ngeen ko gën a mën a yaatal mu gën a baax ñëpp dugal ci seen loxo ndax lu kenn man ñaar ak ko dàq waaye nag yàlla def mbooloo mu ne day am ñu nekk ci kanam ñooy jiite ña nga des topp ca ginnaaw waaye xam na ne ñëpp am nañ yéene ci sëriñ bi ñëpp am nañ yéene ci daara ji ndax lu waaye def ci daara ji defaloo ko sëriñ bi sa bopp rek nga ko defal lu waay def ci daara ji sa bopp nga ko defal kon nag alhamdulilahi rabbil alamin macha allah loolu doy na sëkk cërub sëriñ Baara la boo xam ne da nga koo liggéey ñu jox la ko soxna Ndey lii mënta ñàkk wallaay ndeysaan xam nga lii rek jar na liggéey ba sonn macha allah xoolama fees lii rek doy na sëkk xoolama fees wallaay ndeysaan
xolam moo fees soxna Sala àggaleel kàddu yi xolam moo fees soxna Sala nee na soxna Ndeye Kébé ngi sant ñëpp nee na magam la nee na mi ngi sant ñëpp mi ngi leen di gërëm nee na sëñ Mame Bara kenn mënu koo fay waaw ndeysaan wallaay ndeysaan nee na Mame Bara ay ndeyam mooy baayam amul kenn ku dul Mame Bara wallaay nee na yaayam sëñ Bara ko yoroon ndeysaan wallaay ndeysaan mu jàppe la noonu fonk la wallaay ndeysaan wallaay waaw wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay soxna Ndeye dégg ngeen kàddu yu sedd yooyu ci Mame Bara nee na Mame Bara ay léppam nee na Mame Bara ay léppam mooy ndeyam mooy baayam jébbal na ko boppam jébbal ko njabootam jébbal ko lépp loolu doy na sax Kébé jërëjëf waaye nag loolu cër boobu moo la may lii ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye ci barkeb guddi gu tedd gi ci barkeb alquran mi ci wàcc ci barkeb Jibril miñ ko yónni ci barkeb rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam miñ ko jox ci barkeb mbooleem ndaw ñi mu nekk ci seen dënn bi ñu ngi ñaan sunu borom yàggal la fi lool te wéral la xam naa ni kàddu yi du gudd sax kàddu cant la rek ndax guddi gu toll nii kuñ ci boole alhamdulillahi rabbil alamina rawatina muy loo xam ne danga cee bokk te sëriñ Mansour Sarr ci buudi dafa waxoon ni képp kuy yàq mu ni waatal na la muy yàq moomu ko wala bu ko moomee ab def la yàlla nag daa dogal topp bi gii moom fu ne war nan faam mbappat mbirum Cheikh Mamadou Lamine Mbacké ba mu des topp bi sëñ Bara nag ci jamono day ko naqaree dund walay dund ko yombul ndax li jamono laaj Cheikh Mamadou Lamine da koo dëddu mooy jamono dafa laaj yi xew jamono dafa laaj li ñu tuddee pédagogue mooy nga xam nooy fiire jaam ñi ba daj kap seeni mbir te Cheikh Mouhamadou Lamine dafa rekkeeku ci loolu Cheikh Mouhamadou Lamine daa tàllalu te li mu bëgg des koy teg mooy waat naa ci màggu yàlla waat naa ci màggu borom buy mbind ba àddunay tukki du ma utal sëñ Bara nawle ndax lu tax mooy li nit di wut ci àdduna nit li muy ut ci àdduna pour jariñoo ko yàlla da koo teg ci loxoy sëñ Bara pour nga man koo am nag faw nga wuti sëñ Bara li ñuy wut ci àdduna laa wax pour jariñoo ko yàlla da koo teg ci loxoy borom buy mbind ak Mbàkke Kajoor barke Cheikh Mahamadou Lamine ni ko yàlla tege ci loxoy sëñ Bara mooy Seexul Xaddim daa xëy woo soxna Fët Ja ab taawam jox ko am mbind ni ko demal jox ko Cheikh Mahamadou Lamine gis nga loolu buñ ko sàggane buñ ko ruur wallahi wal quraanul hakim ni alquran téeméeri saar yeeg fukki yeeg ñeent ni mu wére addis yi gaa yi saytu ba boole ko ci xaddis yu wér yi ni mu wére noonu la mbindum sëñ Bara mi wére bu nu ko mbapat nan koy aareen sëñ Tuubaa moo xëy woo soxna Fët Ja te sëñ Tuubaa da sosal yàlla te li ñuy wut ñun ci àdduna ak àllaaxira lañu ci sëñ Tuubaa wax jox ko aw këyit ni ko demal jox ko Cheikh Mahamadou Lamine Bara soxna Fët Ja jël këyit wi andil sëñ Bara sëñ Tuubaa xamal ko ci ni ko assalaamu aleykum wa rahmatullah assalaamu aleykum ya Muhammadu Lamine satanaala maqaama yaxbituka jamiha amsalika wa ana kulla man kaana mahaka jamia la yarawna illa ma yassarahum wa yanfahum fi dunya wal axirati daan ni ko waxum yadxulunul jannati bi xayril isaab ñu jàpp ni waxi sëñ Tuubaa la waxi sëñ Tuubaa di doog a ñëw loolu rek la sëñ Tuubaa wax ci leetar bi laa tasku fii kaw ni haza min allahi wa rasuluhu wa minni wa salaamu aleykum bul sikki sàkka ni lii ma la wax nag lu mu rëy rëy bàyyi ko wul ci man ci yàlla la jógee jaar ci yonent bi ñëw ci man loolu dañ ko war di leeral mooy yow Mouhamadou Lamine da nga am maqaama moo xam ni sa kem yépp danan la ci ñee mooy koo fi seen muy waaxu
waatal ni li muy tiit mooy ëllëg bis penc ñu jël siraat gàcc ko ci kaw jahannama fas yéenee pang jaam ñi tesali leen ci bis bi nga xam ni kuñ ko tuddal sa fit ni tërit ñu fas yéenee peese jëf yi sëñ Tuubaa ni ko ña ànd ak yow waxum yadxulunal jannati bi xayri isaab ñoom dañuy tabbi àjjana te kenn dul ne xisaab sëriñ Cheikh Coro Mbacke moom sëñ Amar Fall Mbacke ca Njaañ saage yi keroog bi ñuy denc sëriñ Maam Mbay xaar bu Tuubaa kàdd keroog dama koo daj man damay daj sëñ Baara keroog dama koo daj ni ma ko daje mooy ay kàddu dañoo jib ca ndenc ba ba pare mu bàyyi ba mbooloo mi bëgg a tas mu ni may leen ma buñ ma ko mënee may ngeen may ma yëkkati ci ay kàddu waaye gis nga kàddu yam fa seere ca laa daje sëñ Baara da nga koy daj da nga koy ñeme daj ko man cee teg sa loxo. waaye tàmbali guddi gi laylatul xadra gi ba agsi ci waxtu wi te lépp ñu dundale ko ci alquranul karim waaye nag ñu dundale ko tamit ci bernde ci mbokk jullit yi nga xam ne ñoo fi wër te it kuréel gi fi taxawoon léegi nekkoon di ko taxawee muy soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak góor yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ak képp koo xamante ne bii lislaam yitteel na la alxuraan yitteel na la lu baax yitteel na la kon kenn ku ci nekk li nga ci jëf yëg nañ ko yàlla yëg na ko Sëriñ Tuubaa yëg na gis na ko yàlla na leen ko fay tabarkeel leen lépp loo xam ne ni ñu ngi koy sonn ci bis bii rek yàlla na suñ borom fulal leen ko te daraja leen ko di sant itam baax soxna si nga xam ne itam moo teew ci suñ kanam jiite donga yi di soxna Pël ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci daara ji ba àddee ji ñu dajale ko ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji ñoom ñi ci daara ji lañ dalee basin jàngi fi ba mokkal alxuraan wëlbati ko ba nekkaat fi ay jàngale ba jàngal fi ñii fi mokkal alxuraan di juróom-ñeenti nit ñi ñoom ñii ñoo leen mokkalal alxuraanu karim kon sant nañ yàlla bu baax ci yéen ci seen taxawaay waaye tamit wane ne tamit bëgg daara ji ak taxaw daara ji ngeen wataat seen ñaq di ko def ci daara ji insha allahu rabbi Soxna Pël buñ génnee ci Korite gi rek bu soobee yàlla lii ngeen ñu joxe danañ ci tegaat ab lim teg ko àggale ko ci liggéey bi nga xam ne ngeen nekk muy mbaarum daara ji bu soobee yàlla. sant nañ leen ci seen melokaan sant nañ leen ci taxawaay bi ngeen xam ne am ngeen ko ci daara ji lii nag képp koo xam ne ànd na ak yéen liggéey bi rek mi ngi ci waaye képp ku jëf ci laylatul xadr gi mi ngi ci waaye képp ku jëf ci ndog yi mi ngi ci waaye képp ku amoon yéene jëf ci mi ngi ci waaye képp ku mas a jaar ci daara ji yaa ngi ci waaye ku amoon yéene dara ci daara alxuraanu karim mi ngi ci ndax li taxit guddi gi guddik alxuraan la faaw ñu jagleel ko alxuraanu karim ñooñ alxuraan tari ci alxuraan waaye ñooñ alxuraan tamit ñu sargal leen ci yéen ñi nga xam ne yéenay taxawu liggéey ba liggéey bi mën a agsi fii sant nañ leen ndax lépp yéen la yéenay sonn ci mbaaru di jàngale guddi ak bëccëg di marax njël suba ak ngoon lépp yéen la kon nag yal na leen yàlla yokk taxawaay seen jëwriñ bas seen liggéey rafetlu nañ ko sant nañ leen ci gërëm nañ leen yal na leen yàlla taxaw yàlla aar leen yàlla suturaal leen yàlla barke leen te xam ne àdduna moom jëf ju baax rek moo fi am njëriñ moo lay dimbali fii moo lay dimbali fañ jëm te it képp ku fi ku gën a àdduna ci alxuraan ngay tàmbale képp koo xam ne ni génn nga àdduna tamit alxuraan lañ lay ñaanale kon nag képp kuy liggéey alxuraan kon tànneef nga ca tànneef yi waaye war ngaa sant yàlla ci la yàlla boole ci li gën nga ci yëg moo ndax mooy comme mi gën a am taxawaay waaye mooy yëngu bi gën a foor waaye mooy li gënal suñ borom ndax it mooy waxi suñ borom waaye mooy toolub si Ahmad Bamba Xaadim Rasul ndax sa nee na sama koom moo di alxuraanu karim sama tool moo di alxuraanu karim képp ku ci yëngu rek moom ngay jëfal yàlla na suñ borom fay te barkeel leen te suturaal leen sant boobu nag dugal nañ ci nag lépp loo xamante ne bii rek aju na ci bis bi mbaa mu nekk ci yéene mooy bañ tàmbale ci réunion yi ca CRD ba tey niñ ci daje parce que yëpp tamit ñu nag yéen a ko ànd taxawaay boobu lépp tamit gis nañ ko yàlla na leen yàlla fay ak it ñi nga xam ne indi nañ ci seeni bool tamit ñëpp bari nañ loolu daanaka dëkk bi kenn desut ak kilifa yi fi teew daanaka ñëpp tamit teew nañ waaye nag yàlla xam na lépp daanaka mënuñoo dajalandoo lim tur yi waaye yàlla xam na lépp tey gis nañ ko teg nañ seen bët xam nañ nañ ci sol على